الوجوه والمصالح بالتي والجذب وإني سالو للغادة الهجور والمصالح بالتي والجذب وإني سالو والتجل الدنيا لي المصالح خائدة عبدا قديما ساليا سلي على سالي وهو المسلم أصادق صدق صلاة تسلم وأبي العلم سهيا ولا مل وصالح الذي يكمل العمل سرسالي ودم gaay dunya ji tey la jeex li leer moo di borom Tuuba ak doom ya ñoom ñëpp a dem ba jeex keroog dem nga daa jaaxal nit ak jinne kulum tere loo na waa barsaq ñoom ñëpp a bég ba feex bisu bal juma yaa yéeme te yaa def lu def yéem nda yaa jël Sëriñ Saaliwu Mbàkke keroog ñëpp a jooy ba weex keroog nit ña ban julle juma jóg di waaja dem dañoo wàcce ay kaamil te wax nañu moo ko wax sëriñ bi du maasum gaaña xam yàlla maa ko wax fa barul tawilul raw na waaye xam ña moo ka baax manga siinu rabbul arsi ku sopp Sëriñ Saaliwu Mbàkke moo ko yor te koo gis ba yéem la mu yor Sëriñ Saaliwu ko jox aseexi Seex Mbàkke danaa la jaale sa baay ba dem nee ma sigil di gaale yow Sëriñ Seex Mbàkke donnu nga Sëriñ Saaliwu Mbàkke doon nga ko donnu nga ay jikkoom bu wér te roy nga ko te loolu rek moo mënoon a nekk lu weesu lii mënu la am fi nekk ngir gaynde du jur leneen lu dul gaynde gël kenn mës la gis gaynde ku jur fenn kéwél barke Borom Tuubaa jërëjëf maa ngi tudd wax